sa coono kër Cheikh Bounama may na la doom muy biddeew mooy Cheikh bu mi sama imaam. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibn Abdallah. mbokk yi mi ngoog bu ngeen ñu gisee rek ngeen xam ni lu rëy xew na, lu màgg ci képp koo xamante ni siin rek taalibe Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nga, waaye képp koo xam ne rek njabootu Cheikh Al Bounama nga. muy kan fan muy suñu maam Cheikh Abou Mouhamed Kunta. bu ñu duggee ci weer wi rek xel yépp war a dem ci moom fa tabaarakallaahu muy neexu saxbaan muy bis boo xamante ni si nii bisu demam la fa tabaarakallaahu. diir bi mu fi jógee ba léegi nag wax dëgg yàlla ñu koy wàcceel kaamil di ko ñaanal di ñaanal njabootu ahli kunti yépp di ñaan yàlla lépp luñ si ñaan rek yàlla na ko suñu borom bi nangu. tey nag ñu toog fii war a waxtaan ci lu rëy lu màgg muy ëtt kër bu tabaarakallaahu. ëtt kër bu nag bu ñu ko waxee xel yépp war na mën a dem ci suñu maam Cheikh Abou Mouhamed Kunta. mu doonoon jàmbaar doon jàmbaaru islaam tabaarakallaahu. am ay kamfoori yu mu defar ñoo xamante ni si nii seeni njaboot ñi ngi fi tabaarakallaahu. nga mën a tànn ñenn ci ay nit ñu yóbbaale ñenn tabaarakallaahu. lii ñuy def nag dañu koy def ci taalibe waaye di ko def ngir ndigal ci ndigalu kan xalifa général des xaadiriya Cheikh Bou Sidi Mokhtar Kunta. yàlla na ko suñu borom bi yàggal ci suñu kanam, yàlla sàmm ko ci barke maamam fa tabaarakallaahu. ñuy wax ni rek bis baa ngoog, képp ku dégg annonce bi na nga xam ni bis baa ngoog. ñu war a def ay génn yoo xamante ni ay surprise la ci njabootu Cheikh Abou Mouhamed Kunta waaye ci taalibe Cheikh Abou Mouhamed Kunta fa tabaarakallaahu. ñenn ñi ñu war si mën a dem ku ci mel ni ka nga xamante ni si nii sët la doom la muy Cheikh Si Lamine Bekkaay fa tabaarakallaahu. muy waajuru Sëriñ Baye Baba Kunta Baye Baba Tutaan, muy doomu seexal Bekkaay bu seexal Bounama fa tabaarakallaahu. ki nga xamante ni si nag mooy Cheikh Bounama bu tey moo kooku bu ngeen ko déggee rek ngeen xam ni moom la Cheikh Abou Mouhamed Kunta njëkk a gis ci sët fa tabaarakallaahu. ak kan suñu maam Bounama Mbaye fa tabaarakallaahu. mu doonoon jàmbaar waaye doonoon koo xamante ni Cheikh Abou Mouhamed Kunta daf ko bàyyi woon xel. ak Modibu Kayta fa tabaarakallaahu ak Amari Xaar Jóob fa tabaarakallaahu. ñooñu nga dégg ñu tudd leen dañ leen a jukki rek ci ñi nga xamante ni ci njabootu Cheikh Abou Mouhamed Kunta la. ñu war a dem ci njaboot gi nag waxtaan ak ñoom ci lan mooy guddi gi nga xamante ni moom la ñu dëgmal muy ëtt kër bu lépp loo xamante ni si nii rek war nañ ko mën a xam wax dëgg yàlla ci bis bi duñ demee ci njaboot gi dinañu ko leeral. mbokk yi ku dégg woote bi nga xam ni bis baa ngi noonu muy kañ le 13 février. borom Njaasaan nag yàlla daf ko jagleel le 13 février ndax mi ngi génn àdduna le 13 juillet 1914 tabaarakallaahu. mu doon ay bis yu bari yoo xamante ne sii nii fukki fan ak ñett da ciy tombe tabaarakallaahu. loolu nag secret la dañu koy bàyyi borom xam-xam yi tabaarakallaahu. li ñu wax ni noonu woote baa ngi noonu képp ku ko dégg rek woote baa ngi noonu ngeen xaar ñu ci beneen anam ci beneen côté ñi ngi ñëw. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jaaraama maam Koddu Joob sa coono kër